sama atelier maa ngi ko tuddee sama ancien professeur boo xamante ne dafa décédé Gale Adama Gueye waaw mu laa ko tuddee moo nekkoon FENAF. waaw c'est la première fois may def défilé moom c'est la première fois may def défilé. waaw dafa am rapport ak foire parce que boo défilé bi sax foire bi ci organisation foire bi moom moo tax défilé bi am moom moo joxe salle yooyu yëpp man kay laa indi affaire yooyu mais ci lépp moo ko def waaw. dèjà mu ñëw sama sant si may liggéey bi damay def balaa mu ñëw sama sant sax avant foire bi commencé waaw man maa ngi parce que dafa am benn déwén dèjà laa bu ñu organiser le 6. waaw nga xam ne le 5 waaw le 5 bi man maa synchronisé wala kii tey affaire bi taxaw nañu ci biir. waaw ñaanal yàlla dèjà lii comme ni bii première fois la dina ma permettre dina ma may ouverture dèjà le fait que ma ñëw ci foire bi parce que bii c'est pas la première fois ma ñëw ci foire mosoon naa def foire petite foire de Dakar ci Plaza en décembre mais c'est la première fois mu may def défilé de mode. déjà rek défilé bi maa ngi ko préparé même pas 5 jours moo tax voie bi kese ñëw 2 heures de temps 3 heures de temps laa doon na récolté bi guddee damay béy affaire yi dem atelier waaw may remercier bu baax nag sama borom kër Alassane Seck Gueye parce que mënuloo ko ci koy fekk parce que mënoon na ko bañ a nangu day ñëw du ko gis du ko lii buy tëdd bu yeewale ma kat atelier dafa demoon sax ba pare xaw ma si mere wala yërëm ma mais lépp rek parce que man déjà même bu dul défilé bi sax man dama bëgg ñëw man dama bëgg ñëw jàng naa ñëw bi pendant 15 ans jànguma ko ci atelier ci école yi laa ko jàngee dem naa Alpha Jo FENAF laa njëkk jàngee dem naa Alpha Jo dem naa aussi ci ne waat dama ko am xalima waaw xam na monsieur Ndoye aussi dana ma jàngal sama kër foo jaadaa ci yi bëri na def naa aussi 2 ans ci Angélique Gueye parce que Angélique Gueye sama moo tax ma xam sama professeur bi Angélique Adama Gueye parce que ma demee def ba stage bi ma gis affaire yi may def ma bëggatuma lii dama bëgg a nekk professionnel daal ma nekk lii di amateur yi toog rek di xaar di xool tailleur yi wala bu ñu ñëw ma leen wan buuma dama bëgg jàng ci laa dem laaj ko ndax xam nga école bu baax bu ñu jàngale ci la ma présenté Adama Gueye parce que déjà moom il fait man dama naan c'est le meilleur il fait partie des meilleurs fils de Sénégal. waaw man su ma tawee man moom kooku moom mooy sama référence lu ma am si métier bi wala amul lu ma am si métier bi lu moom moo ko yokk waaw ak monsieur Guèye aussi Pa Wade monsieur Ndoye ñu ngi si ñoom man nag yàlla dimbali ma man bi may njëkk a def ñaw loolu laa suñu européen laa njëkk a commencé parce que man balaa may mën a ñëw marinière sax moo gën a yomb fekk mën naa ñëw bés ba pare. Moi, je me nomme Madame Sidibé Salimatou Diallo. Nous sommes une équipe de 3 personnes. Nous sommes venus représenter la Banque malienne de solidarité. C'est une banque qui est au Mali. Au-delà du Mali, c'est une banque qui est représentée en Côte d'Ivoire. Nous avons une succursale en Côte d'Ivoire avec 7 agences. Et nous avons également 2 filiales en France. Une filiale à Paris-Montreuil et une autre à Père-Lachaise. Au-delà de ça, nous avons une représentation à New York. Donc, nous avons été saisis par l'ambassade du Sénégal au Mali par rapport à la FIPA. Donc, nous avons saisi l'opportunité pour venir participer à la foire. Vu que la Banque malienne de solidarité est une banque qui finance beaucoup les PME au niveau du Mali. Donc on a voulu faire le déplacement pour venir voir sur place ce qui se passe au niveau de la foire. Nous avons vu que le Mali est beaucoup représenté, nous avons beaucoup d'artisans ici. Au-delà de ça, nous avons aussi vu des artisans sénégalais. Donc c'est un peu l'objectif de notre mission. Moi c'est ma première fois de venir au Sénégal pour faire une mission. Mais par contre, ma collègue, elle a l'habitude de venir au Sénégal. Donc, par rapport à la foire, c'est la première fois que nous participons à la foire au Sénégal. Sinon, la BMS a l'habitude de participer à d'autres foires, à New York, à Abidjan. Donc, ce n'est pas une première fois. Franchement, je trouve que la foire, elle est très intéressante. Pour moi, c'est ma première fois de venir. Donc, je trouve vraiment la foire une belle opportunité. J'ai vu de belles affaires. Déjà, je ne savais même pas que Mme Gueye allait faire un défilé de mode.
mais on était déjà passé au niveau de son magasin. On a acheté beaucoup de produits avec elle. Et je trouve que les produits sénégalais sont vraiment au top. Il n'y a rien à dire.